dañu amati nañu gan bu mag un grand monsieur macha allah ñu koy woowee monsieur Mamadou Gueye mu nekk inspecteur des impôts et domaines mu nekk aussi président AS Pikine moom la ñu dalal rek monsieur le président. di nuyu équipe bi nga àndal yëpp di nuyu waa banlieue Fesal TV di nuyu waa Pikine di nuyu banlieue bi de façon générale di nuyu waa Sénégal yëpp tey ñaan waxtaan bi tey jii nekk waxtaan bu am njëriñ ci askan bi. nekk waxtaan boo xam ne aussi buñ si jógee dina bëri luñ si jànge en tout cas man xam naa ne dinaa ci jànge lu bëri incha allah. xam naa balaa may tàbbi ci question bi donc may permettre ma rendre hommage boo xamante ne si hommage bu mérité la à jàmbaar jooju nga tudd muy Modou Fall mooy koo xamante ne si moom moo ma jiitu ci présidence AS Pikine nekk koo xam ni def na fi jaloore june ci équipe bi taxaw ci taxawaay bu rëy. def ci dooleem def ci kattanam def ci ay xalaatam ba yàlla dogal ñu am ci satisfaction yiñ ci am ak moom vraiment ñu di ko rendre hommage boobu nga xamante ne si moom moo ko moom di am mbégte it ci ni ñu ko waxee Pikine daanaka AS Pikine patrimoine la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk identité Pikine dama jàpp ne AS Pikine moo ci ëpp doole ndax man damay faral di wax naan Pikine ñaari mbir rek la ñu bokk boo xam ne boo ko tuddee tudd nga Pikine yëpp mooy AS Pikine ak armeelu Pikine ñaar yi daal nga xam ne moom boo ko waxee amul benn Pikinois bu ci mën a génne boppam li ci nekk nag moom mooy tey jii Pikine dafa def benn bloc li ñuy rëy ak li nga xamante ne si en général dañ koy xam ci suñu tàng ak suñu xadar bi ñuy def assemblée générale en 2019 ñun ñëpp ñu maase daal di ne président Modou Gueye la ñuy jiital. loolu nekk loo xamante ne si sas la bu rëy nekk aussi ba challenge parce que challenge moom mooy loo xam ne ñëpp a ko bokk kenn ku ci nekk wala bokk ñu bëri mënoon a prétendre à jiite ko valablement ndax am nañu compétence yi am nañu xam-xam bi am nañu peut-être mën-mën bi waaye ñi ëpp ci waa Pikine sinon ñëpp seen xel daj benn jëmm ni ko kaay jiite lii nga xam ne ñoo ko bokk loolu jàpp naa ne challenge mënu koo gën a rëy. mais challenge boobu aussi li muy rëy ñun jël nañ ko ak beaucoup d'humilité parce que xam nañu ne Pikine buñ ñu ko bàyyeek ñun kese rek mën naa diis lool si ñun mais Pikine waaye buñ ci tegee loxo kenn ku ci nekk ci fa mu féete mën naa nekk sas bu oyof mën naa nekk loo xamante ne si dinañ ko attan moo tax biñ ñu ko joxee am tamit ñu am yéene yaatal ko yaatal boobu noonu xëy na mën naa ci sori ci lu bëree bëri mais benn firnde rek laa ciy jël mooy li nga xamante ne si dañoo am yéene te def nañ ko déjà. mooy ubbi comité directeur bi nga xamante ne si waa Pikine ñoo ko fal ñun ñu ne nañu copte ay membres associés maanaam képp koo xamante ne si président ASC nga wala président wu zone nga wala président wu ODCAV nga ci benn président ODCAV moom ñoom ñëpp ñu ne leen ñëw leen yéen tamit ngeen bokk ci comité directeur AS Pikine en tant que membre associé pour dire que dañu bëgg équipe bi yaatu ba kenn ku ci nekk koñ bi nga nekk nga yëg ne AS Pikine fekk na la fa. loolu aussi xëy na bokk na ci li nga xamante ne si teg nañ ko ci ay innovation doxalin bi nga xamante ne si bokk na ci li ñu bëgg a indi ci innovation ci ne kat bëgg nañu équipe bi ku ci nekk koñ ba nga nekk nga boo yëgee sa équipe nawetaan parce que malheureusement li ñuy gis loolu du Pikine kese Sénégal yëpp la daj moo di ne ñu si bëri seen équipe bu koñ équipe bu nawetaan bi la ñuy gën a yëkk équipe bu championnat bi Pikine donte am na benn base affective naturelle mais loolu aussi dal nañu moo di ne am na ñu bëri ñoo xamante ne si seen équipe nawetaan la ñu gën a yëpp que seen équipe bi ñu bokk mooy équipe AS Pikine bi tax na moo tax ñu ne nañ dem kon fekk ji waa nawetaan boole leen ci biir beneen aussi sabab bi mooy gis nañu ne AS Pikine tey jii nii ossature bi am na ci ñoo xamante ne si nekkuñu ay doomu Pikine ñu di ko rafetlu parce que loolu ouverture la mais li ñu bëgg aussi moo di ne à terme li fi nekk ci ay talent parce que tey jii boo gisee même yeneen équipe yu bëri ci championnat bi ñi koy toj Pikine lañ dëkk mais dañ fiy jugee xëy na reconnaître wuñ seen talent wala jaarale wuñ leen ci yenn cadre yi tax ba ñu dem ba di football ci yeneen équipe yi. mais en tout cas mën nañu ko améliorer te tey jii ñun jàpp naa ne suñu défi moo di li ñu yàlla may xëy na ci am njàng wala li ñu yàlla may xëy na ci li ñuy yëngatu ñu mën a indi mode de management boobu noonu ci biir équipe bi. fexe ba def ko un management ouvert et participatif mais aussi li nga xamante ne si moom mooy mën li ñuy wax planification ak prospective ñu indi ko ci équipe bi maanaam fexe ba ñu ne dañu am benn plan stratégique maanaam dootuñu réfléchir par rapport ak benn saison wala ñaari saison jël benn coupe wala jël championnat rek daal di ñëw toog dañuy réfléchir par rapport au devenir de l'équipe ban xar kanam la
équipe bi war a am dans les 15 ans dans les 20 ans à venir xale bi juddu tey jii nii nga xamante ni si 20 ans ci kanam war nañ ko mën a planifier moom progression ci biir Pikine à travers les structures de l'AS Pikine loolu mooy une vision stratégique loolu mooy une vision prospective loolu xëy na benn doxalin la boo xam ne dafa laaj patience dafa laaj loo xamante ni si dañ koy tabax sur la durée donc bokkul ak peut-être li ñu daan am nga xamante ni si contrainte bi ñu doon am toujours mooy gagné tey bu ñu demee football yi bu ñu gagné ay équipe bi ñëpp xëy na daal dina meelu léegi nag dañuy war a inscrire loolu sur la durée daal dina nañu am ay objectifs yoo xamante ni si dinañ ko mën a atteindre sur le court terme mais li ñu ëppal solo moo dina suñu demee ba fii ak 10 ans 15 ans peut-être dootul nekk ne man maay nekk président AS Pikine bu boobaa mais naa teg loo xamante ni si même keneen kuy ñëw di ko mottali dina xam ne dina am na lu ñu inscrire am na cap boo xam ne définir nañ ko te foofu lañ jëm nga xam ne xale bi juddu tey jii nii bëgg nañu dans 15 ans dans 20 ans équipe bi waxuma la équipe AS Pikine mais équipe nationale Sénégal di nga fa wàññi ay joueurs yoo xam ne AS Pikine lañ jógee wala AS Pikine lañ jaar loolu mooy vision bi loolu nag dafa laaj peut-être gunge dafa laaj supporters yi comprendre fi ñu jëm dafa laaj patience aussi. dafa am loo xamante ne si moom la ñuy wax en management conduite du changement mooy bu fekkente ne dañu amoon comme li nga wax benn gis-gis ne saa yu ñuy football li ñu intéressé mooy nañ gagner tout de suite bu ñuy tàbbi ci championnat li ñu intéressé mooy nañ jëli championnat bi wala nañ jëli benn coupe. loolu bu fekkente ne maanaam vision court-termiste boobu noonu da nga ko bëgg a changer dugal benn management boo xam ne dafay inscrire sur la durée bëgg a inscrire benn vision long-termiste dafay laaj nga communiquer lu bëree bëri pour nga mën a force yooyu nga xamante ne si dañuy nekk ay force yuy tere le changement am nga mën leen convaincre ne am na beneen dynamique bu ñu war a amorcer te yéen da ngeen cee bokk loolu supporters yi xëy na ñoo ciy jiitu pour comprendre loo leen ne tey jii nii am na benn gis-gis bu ñu am. te gis-gis boobu patience bi mu laaj yéen a ci war a jiitu ngeen xam ne équipe bi peut-être bu ñuy footballoo ay xale dafa am lu ñu ci jublu bu fekkente ne ñi ngi jéem a contenir masse salariale bi dafa am lu ñu ci jublu dañu jublu que ne dootuñu am ay problèmes internes yuy entraver suñu développement équipe. parce que bu fekkente ne da nga jëli ay joueurs yuy toj fu nekk ñu am ay tour peut-être nekk ay joueurs ay kàngam aussi nga jëli leen di leen fay yenn salaire yu mag te équipe bi xëy na amagul doole ba mu taxawee da ngay am benn problème benn mois. fayoo salaire rek mu répercuté wu ci saison bi yëpp ba yàqal la li nga doon uti ci saison boobu noonu ñun bi ñu ñëwee nañ changer loolu nañu waxtaan ak xale yi ne leen kat ñun li ñu gis ci yéen nekkul ne équipe bi moo leen war a fay seeni salaire parce que ay footballeur professionnel ngeen te championnat Sénégal équipe boo fi mënti dem la nga xamante ni si en tant que professionnel footballeur loolu nga aspiré du équipe Sénégal moom moo la koy fay AS Pikine mënu ko donc nañ leen teg ci tànku ngeen mën a progresser ba seen talent ngeen mën ko jaay feneen foo xam ne dëgg-dëgg dinañ ko mën a rémunérer na mu toll loolu vision la boo xam ne bañ ci waxtaanee xale yi ñu bëri nangu nañ sax wàññi seen salaire pour gunge ñu ci projet boobu noonu donc loolu aussi loo xamante ne si la lu ñuy doxandoo la ay jéego la yoo xam ne dañ koy teg benn par benn ba buñ ci yeggee fañ ci bëgg a yegg incha allah rabbi ñun ñëpp ñu déggandoo. On a une population jeune comme d'ailleurs l'est la population du Sénégal mais aussi une grande population ba noppi population boobu noonu li ko composé li ci ëpp. nekk ay ressources humaines de qualité ñi ci ëpp jàng nañu ba am lijaasa ñeneen ñi nga xamante ni si jànguñu ba tollu fenn fii am nañu métier ñaari aspect yooyu nekk yu am solo mais li ci ëpp solo ci loolu yëpp mooy jomuk liggéey bi nga xamante ni si doomu banlieue de façon générale am nañu ko tey jii boo seetloo boo xëyee Pikine boo xëyee Dakar ñi fa ëpp ñi ngay dajal ci Sandaga ak la ko wër ñuy def yenn métiers yu ndawaan yi ñooñu ñu ci ëpp ay doomu Pikine lañu boo jëlee fii aussi peut-être la haute administration bëri na si ay doomu Pikine yoo xamante ne si ñii ay magistrat lañu ñii ay commissaire de police lañu ñii ay inspecteur des impôts lañu ñii leneen lii leneen ça veut dire alors que am nañ une crème à Pikine ba noppi nag ndaw ñi fi nekk ay ndaw yu am jom nangoo liggéey donc pour man tey jii nii Sénégal dafa am benn chance bu mu am ndaw yi nekk Pikine moo di ne président de la République dafa am benn vision bu mu am vision boobu noonu mu matérialiser ko par un programme bi mooy plan Sénégal émergent boo ko dee décliner am tey jii nii fi ñu toll moom mooy le plan d'action prioritaire le PAP 2 li ñuy wax PAP 2 du PSE am ci benn volet bu am importance wala boog plusieurs volets sax laay wax yu am importance mais su ma ci jukkee yenn rek ci yooyu lu ci mel ne le programme des agropoles
agropole yi ay gis-gis la bu président am pour que yenn gox yi nga xamante ne si lu ci mel ne ay Casamance lu ci mel ne ay le bassin arachidier ak yéen ak ba ci fii Dakar bii nii ci zone des Niayes beeg yooyu ñu mën fa créer ay espace yoo xam ne dañuy maanaam la filière agricole dañu bëgg mu nekk une chaîne de valeur maanaam de l'amont à l'aval mu am fu ci nekk une création de valeur ajoutée mais loolu li koy def ay ndaw la li koy def ay ressources humaines de qualité la li koy def ay ressources humaines yu nangoo liggéey la Sénégal am chance su am ressources humaines yooyu mais ñun banlieue bi kenn ëppale wuñu si pour jël exemple boobu rek pour wax ne tey jii ñun chance bi ñu am cette population jeune là c'est une chance pour le Sénégal te loolu mën naa ko décliner ci programme yu bëree yoo xam ne dafa nécessiter ay ndaw yu xarañ nécessiter ay ndaw yu nangoo liggéey nécessiter ay ndaw yoo xamante ni si dañu nangoo jàng nangu aussi mën a parce que tey àdduna fi mu toll nekkatul rek ne da ngay am benn métier rek nii ca ngay dee li maanaam dafay laaj ay compétences yu transversales nga mën aussi di yëngutu ci domaine yu bëree loolu am nañ chance ñun à Pikine am cette jeunesse là donc li mu laaj rek mooy maanaam ñu yokk encadrement bi yokk aussi communication bi parce que tey jii tout ce que le gouvernement du Sénégal a fait depuis peut-être une quinzaine d'années en termes d'accompagnement des jeunes en termes d'accompagnement pour leur insertion en termes aussi du développement de l'employabilité des jeunes loolu dafa laaj ñu vulgariser ko dafa laaj ñu dugal ko ci quartier yi dugal ci ndaw ñi teg leen ci yoonu mën a ut liggéey yoonu aussi mën a déployer seeni compétences ci ay anam yu bëree te loolu jàpp naa ne Pikine am na ci une grande chance pour le Sénégal boo xam ne fii la war a bàyyeekoo ci biir banlieue bi. loolu dafa laaj xëy na benn réflexion bu yaatu mais man li ma ci gëm au fond moo di ne ñun bu ñu booloowee kenn attanuñu Pikine boo jëlee fukki électeurs ci Sénégal benn bi Pikine la dëkk ça c'est une force extraordinaire tey jii nii cette prise de conscience là dafa mel ni dafa jékki-jékki rek mel ni lu commencé di law au sein de la population pikinoise mel ni nit ñi dañu jékki-jékki rek am lu leen di yee ñoom ñëpp en même temps dañuy wax ne mais yéen est-ce que vous vous rendez compte que vous avez une force politique extraordinaire peut-être que on est une nation et on va le rester inchallah rabbi ad vitam aeternam. Le Sénégal est un et indivisible mais aussi kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu ni man bu ma sañoon Sénégal baax fépp baax waaye nag fi ma dëkk ma sañoon mooy gën ñun aussi am nañ sañ-sañu suñu sañoon Sénégal fépp baax mais bu ñu sañoon Pikine mooy gën bu ñu sañoon Sénégal doomam bi gën mooy ñuy jiite mais bu ñu sañoon kooku Pikine lay dëkk te am nañ fi nag ay doom yu gën wax dëgg yàlla am nañ fi ay doom yoo xamante ne si des talents vraiment macha allah et je peux en citer vraiment beaucoup ñoo xam ne kenn ku ci nekk wàllu wa nga féete xarañ nga fa yaa ngi fay wane compétence yaa ngi fay wane vraiment talent bu yaatu mais fi mu nekk nii li ci des bu dee am na lu des mooy ñu fédérer ces talents là vraiment ñu xam ne ñun ñëpp li ñu bokk moo ëpp fuuf li ñuy séparer tey Pikine bi ñu bokk mu nekk suñu identité kenn ku ci nekk am fierté di ko fësal maanaam bu ñu ko jiitalee rek leneen loolu noonu mën na maanaam identité remarquable yooyu yëpp mën nañ leen fédérer autour d'un seul projet. li ma gëm moo di ne mën nañu liggéey Sénégal te du nekk forcément président de la République mën nañu liggéey Sénégal te du nekk forcément ministre mën nañu liggéey Sénégal te du nekk forcément directeur général mais en tout état de cause tant que ñi ngi disperser suñuy force tant que ñi ngi tirer dans des sens différents dina jafe pour ñu def quelque chose de grand et quelque chose de grand boobu gëm naa ne ñun ñëpp bëgg nañ ko pour Pikine bëgg nañ ko pour Sénégal kon lu jafe pour que ñu mën a retrouver autour d'un projet après kiy porter projet bi c'est-à-dire que c'est pas important du moment que ñun ñëpp approprié wu nañu projet boobu noonu après dina jël yóbbu si ñun pour que ñu mën ne nañ jiital Daouda Ndiaye nañ jiital Issakha Diop nañ jiital Amadou Diarra ou nañ jiital Mamadou Gueye ou que nañ jiital keneen parce que bëri nañu fi ñoo xamante ne si mën nañu porter ce projet là donc gëm naa ne man personnellement loolu dinañ fa yegg et jàpp naa ne soreetul dañu yàgg di jooytu seeni njiit naxante bi nga xamante ne si bëri na ci ñoom ñoo xamante ne si noonu la ñuy doxalee wàllum politique ñu yàgg ŋàññi doxalinu njiit yooyu ñun nag discours bi ñi nga xamante ne si moom la ñuy def ci population yi mooy c'est bien ñuy ŋàññi nguur bi wala ñi ko jiite wala ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk di yëngutu ci wàllu politique mais est-ce que ñun askan est-ce que du ñun ñoo doxee li tax
ba ñoom aussi ñii politique di doxee noonu parce que souvent dañuy wax ne ñi lay jiite ci yow la ñuy jóge c'est pas des gens venus de Mars ou de Jupiter c'est des gens qui sont sortis de nous-mêmes et souvent dañuy refléter doxalin bi nga xamante ne si moom la population yi tamit di doxee en fait c'est pas que damay delloo ŋàññi bi population yi mais dama bëgg ñu def prise de conscience ñu xam ne politique warta nekk mbirum danga may defal nangam pour ma defal la nangam bu nekkee mbiru defal ma rek après dafay naxante dafay dugg te warut am ci politique politique li ñu bokk la nan la ñuy fexe ba defar ko ba mu baax ba ñun ñëpp mu jagal ñu pour loolu am nag warta am na yow da nga may defal nangam pour mën ma dénk la yow miy ut ñu dénk la aussi dénk ak ni mu mettee ak ni mu diise bu fekkee ne da ngay ñëw di nax nit ñi di leen jox ay bonbon pour ñu dénk la ça veut dire que xëy na yow naroo ci jàmm man loolu laa gëm ci politique moo di ne da ngay gëm ne da ngay investir en politique pour jariñ sa askan boobu nga bëgg a jariñ nag doo dugg ci logique gu naxante ak ñoom bu fekkente ne dugg nga ci logique gu naxante rek ça veut dire que xëy na yow say pexe jubul man li ma gëm te gëm ne askan bi aussi bu ñu amee conscience ne politique waratul nekk mbiru naxante rek ñoom ñu yàgg dugal ci seen bopp discours yooyu noonu dinañ ko adopté te man gis naa ne ñu ngi koy approprié wu. parce que boo ñëwee waxtaan ak ñoom ne leen kat man ñëw ma fi pour di leen jox ay 20 000 ak ay 30 000 pour après ngeen votel ma mais dama ñëw pour engagé wu ak yéen ci benn projet boobu noonu mooy li ñu bokk ñun ñëpp kenn ku ci nekk mu mel ni benn pacte lay doon man ma signé ci pacte boobu noonu yéen ngeen signé ci pacte boobu noonu ñu ne kat dañuy fexe defar lu ñu bokk man ma engagé wu ci li ma mën ak li ma xam yéen ngeen engagé wu ci li ngeen mën ak ci li ngeen xam bu ko defee bu ñu boolee am yooyu ak mën-mën yooyu loolu day daal di jur njariñ discours boobu nag ñun moom la ñu gëm moom la ñuy porté du ñu dem ci beneen sens parce que gëmuñu beneen façon politique gu naxanteeg yooyu ñu nekkuñu ci loolu te duñ ko prôné donc tey jii ñi ngi gis ne vraiment population bi ñi ngi approprié wu discours boobu noonu fu ñu dem waxtaan ak ñoom ci xel waxtaan ak ñoom ci xalaat ñu xam ne ñun ñii kat xëy na am na beneen façon bu ñu bëgg doxale souvent dañuy gis ne y a du répondant parce que tamit souvent boo ñëwee comme ni ko olof di léebee uude ni mu la gisee rek la lay ëwale boo ñëwee wan leen ne kat yow da nga indi ay xaalis pour nax leen ñun jël xaalis boobu lekk après aussi bu élection jotee ñu naxanteeg yow donc ñun aussi nekkuñu ci lu naxante duñ ci woo population li ñu leen di woo moo di ne kat li ñu bokk nañ fexe ba defar ko ba mu jag ba suñuy doom jëriñu ci suñu askan jëriñu ci ba ëllëg ak si biir ñun bu ñu fi jógee tamit ñeneen ñu ñëw mën a gis ni kat am na leneen lu ñu tabaxoon pour une nation prospère une nation unie dans le développement loolu mooy politique bi ñu gëm mooy politique bi ñu prôné te yàlla dogal na ñu ngi gis ne population bi ñu ngi koy adopté. en termes de réalisation moom peut-être bëri na loo xamante ne si donte amuñu benn ndombal tànk nag nekkuñu maire nekkuñu ministre nekkuñu directeur général ñi ngi góorgóorlu ci li néew li ñu yàlla wërsëgale ñun ak ñi ñu àndal ñu ciy jéem a def nekk en tout cas ci wetu askan bi xëy na fi may tàmbalee mooy li gën a jege mooy Covid bii ñu nekk muy période bu jafe ci askan bi ndaxte en dehors de la nécessaire communication bi nga xamante ne si ñi ngi ci mooy sensibilisation bi yooyu dafa laajoon population aussi ñu accompagner leen man mënuma la wax tey jii ni en terme de nombre ñaata masque la ñu distribuer ci population bi tasaare ko nag ci fépp ci école yi ci garage yi ci grand place yi ci kër yi ci ASC yi mënuma la wax ñaata masque lañu ay dizaines de milliers de masques lañu séddale jëmale ko ci askan bi ñu bokk na ci aussi li nga xamante ne si def nañ ko ci mooy jënd ci ay thermoflash ba léegi nii sax dese naa ci sama oto xëy na bu ñu wàccee léegi bu naa la ko wan yoo xam ne séddale nañ ko ci poste de santé yi ci école yi bi ñu ne dañuy reprendre ak yooyu noonu aussi dañ ko defee ci gel yi ak produits yi nga xamante ne si moom moo doon sàmm prévention bi noonu aussi la ñu xamee ne askan bi mbas bi ñëwee dafa sonal suñu askan lu bëree bëri parce que suñu askan dafa nekk askan boo xam ne dafa néew doole naka jekk mbas bi ñëw xañ leen seen déplacement lu ci bëree bëri ñu dugg ci benn lu ñuy tuddee semi confinement ñu bëree bëri lu ñu daan def lu ñu daan dem ak dikk mënatuñu ko ñu jël suñuy doole xëy na lañ ci mën préparer 200 kits avant même que gouvernement bi di commencer di distribuer aide alimentaire bi ñun xëy na jiitu nañ ko ci wàllu woowu identifié nañ fi 200 familles yoo xamante ni si famille yu néew doole lañu ñu defar ay kits alimentaires yóbbul leen ko ci sutura jox leen ko pour ñu dimbali ko lu jiitu loolu nag xëy na bëri na lu ñu yëngatu peut-être wàllu éducation parce que man loolu mooy li nga xam ne mooy sama mën naa ne sama lépp ci éducation laa ko jëmale parce que damaa xam ne mooy liy tax ba suba suñuy doom ñu mën leen a séen fu bëri te ñu fu sori fu yaatu loolu moo tax ba ñun éducation mooy suñu mën naa ne suñu domaine de prédilection
am na fii ma xam ne foofu laa jàngee man école 6 bi nii maa ngi fay tabax benn salle multimédia boo xam ne li ñu fa bëgg mooy xale yi jàng ci xarala yu bees yi ñu mën leen accompagner ba ñu teel a nampatal leen ci l'outil informatique. parce que li ñu gëm moom mooy génération bii ñu jëm analphabète bi du ku mënta bind mënta lire de analphabète bi mooy ki nga xamante ne si mënul ci xarala yu bees yi li ci moroomam mën kooku mooy analphabète bi. ñu jàpp ne kon ñun tey jii suñu défi actuel mooy fexe ba suñu doom yi nga xam ne ñu ngi màggee ci gox yu néew doole yii nii ñoom ñu tàggat leen ci teel ci xarala yu bees yooyu noonu loolu ñoom ñun ñu ngi ci bay suñu waar. salle bi peut-être mën ngeen ko visiter mi ngi fi école 6 boo leen demee mën ngeen ni presque yegg na équipement bi lañ ci war a def pour que mu mën a opérationnel. bokk na si aussi ci été bii passé am na benn lël bu ñu defoon daal di fay dugal lu tolloog su ma juumulee 180 xale en tout cas jege woon na 200 xale 200 xale yoo xamante ne si ñun ñoo engagé wu ci dugal leen lël ci njaal benn lël gi ba keroog ñuy génn la ca am yépp ba ci sax solal leen seen i yëre njulli ñun ñoo ko def ak jël ay médecins jël ak yeneen ñoo xamante ne si ñu ngi leen doon wattu ba yàlla defal ñu sutura amu ci benn xale boo xamante ne si yàlla defal nañu ci naka su dul noonu lu ñuy mën a déplorer donc loolu ñu di ko sant yàlla bu baax a baax a baax xëy na en termes de réalisation peut-être bëri na waaw vraiment aussi jigéen ñi xëy na bëri na ci loo xamante ne si ñi ngi koy def à chaque fois peut-être gis ngeen tey ji nii groupement yu bëree bëri xëy na présidente des femmes moom sax mënul lim nombre de groupements yi nga xam ne accompagné nañ leen teg leen ci yoonu formalisation formation financement ñetti effet yooyu dañu gëm ni mooy li nga xam ne mooy war a accompagner les femmes ci loolu la ñuy doxee ak ñoom di leen encadrer pour ñu formaliser seen i groupement bu ñu leen formaliser ba pare ñu former leen jox leen ay métiers ci transformation céréalière ci yenn yu bëree bëri ay ni ñuy defaree saabu ni ñuy defaree ay eau de javel ak yooyu bëri na ci ay teinture ak yooyu bëri na ci ay formation yoo xamante ne si defal nañ ko ay groupement de femmes à travers le Sénégal ak yeneen ak aussi xëy na suñu doole mu néew mu bëri ñu ànd gungi leen ci financement wu groupe Sénégal am nañ chance su am tout pour réussir am nañu c'est-à-dire que li nga xamante ne si sax dafay nuru lu ñuy sonal chance la jant bii di ñu tiim à longueur d'année c'est une chance énorme énergie pour ne prendre que cet exemple là dafa nekk benn donne bu essentielle pour attirer ay investissement te dëkk bu amul ay investissement du dem jant bii di ñu tiim nag à longueur d'année c'est une source d'énergie intarissable ba noppi énergie propre lay joxe donc loolu chance la pour Sénégal suuf si ñu am li ci ëpp tàpp fu bëri boo gasee balaa ngaa sori torop mën a gis ndox c'est une chance extraordinaire pour le Sénégal et donc foofu xëy na damay dugg juste ci jamono ji li nga xamante ne si lëmb ne réew mi ci coow li ñuy wax ci coow suuf yu bëree bëri may wax ne Sénégal mënuñu ko développer tant que exploiter wuñu suuf si mën ko exploiter de façon extensive ba noppi mën ko exploiter aussi de façon continue mënuñu di bay 4 mois sur 12 bëgg dundee 12 mois ba noppi loolu di joxe développement faw ñi nga xamante ne si am nañu doole pour investir ci suuf si ñu gunge leen mais ñooñu aussi bu ñu noot askan bi nangu seeni suuf ba noppi bàyyi leen ak dara nañu xool nan la ñu mën a defee benn développement intégré mooy maanaam conjuguer ñaari force yooyu noonu ñii nga xamante ne si seen suuf lañ am bëgg koo bay te mënuñoo bay lépp ñu bàyyi leen li nga xamante ne si moom la ñuy bayee te loolu danañ ko def de façon mën naa ne traditionnelle mais li nga xam ne aussi mooy suuf si nga xamante ne si yaatu na te ñu mën koo jariñoo ñu fexe aussi ba village yooyu noonu ña fa nekk ñoom ñu prioriser leen ci projet yooyu maanaam ki nga xam ne da doon bay bu at mi jeexee bu defee 4 mois wam bu bayee ba noppi 1 million la doon am nañ fexe ba moom projet bu ñuy implanté ci village bi kër googu noonu doon am 1 million 5 millions wala 10 millions di fa dugg par mois te mën naa nekk wala par an au moins c'est-à-dire que mu am ay salaires yoo xamante ne de façon continue dañ ko fay ba noppi dina am loo xam ne delluwaat ci village bi en termes de responsabilité sociétale d'entreprise boo indee benn projet boo xam ne ay milliards lay générer bu générer 10 milliards ci benn at jëlal 1 milliard bi delloowaat ko ci village bi tabaxal leen ci centre de santé wala tabaxal leen ci poste de santé wala tabaxal leen ci école wala defal leen ci adduction d'eau wala defal leen ci loo xamante ni si ñoom dinañ ci mën a bay seeni tool yooyu ñu doon bàyyi muy def jachère nord bi ñu mën ci def mbayum dër loolu articulation la boo xamante ne si maa ngi ciy ñaax gouvernement du Sénégal di ci ñaax investisseurs privés yi mais aussi di ci ñaax ñun askan bi ñu xam ne projets yooyu noonu c'est pas des projets pour tuer notre nation loolu Sénégal
gouvernement bi du ci mën su ànd maanaam projet boo xamante ne si dafay xañ askan bi seen moomeel waaye projet yooyu ne aussi bu ñëwee nañ ko waxtaanee pencoo ko ba kenn ku ci nekk xam ne lii buñ ko liggéeyee nañ ko war a defee mu jaar ci yoon yow war a jaar village yooyu mën nañ ci gis seen njëriñ askan bi gis seen njëriñ te mu nekk développement wu réew mi. jërëjëf mbokki téléspectateur Banlieue Fësël TV BFTV monsieur Mamadou Gueye président AS Pikine moom lu ñu doon dalal tey fii si kër gi di BFTV macha allah tontu na laaj yi nu mu waree gars yi tamit posé nañ question yi nu mu waree macha allah kon ñu ngi leen di jox dig daje si seen beneen numéro émission bu bees.